pare. waaw doo bàyyi ma su ma ñu jàppale la. ah li nga génnoon moo tax ma ne xaaral ana mi mi boobu raxas li ñu ci biir. lii waru ko teree ñëw raxas na bi. sa baay da koo yàq ko neex na man de jomb naa man. nga def ak liggéey kër gi nag. sonn nga de. ah tey moom dimanche dafa ne ah xam si ne ko tuuti. Mami, Gabriel. Tu m'as dit de me. Belum langsung nak, bukan kan? Habis. Enggak sedih kok bide. SBD lagi. Dina saya kat laut. Belum man. Bengal dari cok nak sampah. Enggak, belum. Nak sampah. Stop telepon di ka gudeg becek senyal xarit yoy non ñoon kër. waaye yaay. avant may kii sax yaa xam nga sama xarit boobu fi ñëwoon. xarit waaw fan yële passé xale bu góor boobu noonu. waaw moom moo fi ñëwoon fan yële passé rek. waaw. kooku noonu mën naa lu ma si bëgg waxtaan yow ak sama papa mën naa bu ngeen paree rek ma gis leen. waaw àgg si biir su ma àggee sama bële après ñu toog waxtaan sa papa. Salam, qui me dérange? Iya alright. Bagi dia. Bekai kai. Kami dia nak. Dengar cerita nak nopil. Dinaa la boole ak paa. Yo am na si card. Yo am na si card. Ñaari fan nga yor. Man la fen. Ak sama mam ñaari fan nga. Ki ni ngay dugalal. Nga na we. Da kay wax ma ko. Ko ni la tudd wax ma la. Om la dengar cerita. S'il te plaît. Ñu lay amé. BBN. BBN. Xamul loolu. BBN. Xamul loolu. Pintu. Bintu. Ya ak benn stop. Su ma nekk si wala man yam dangaa mun kaal. Sa xarit sa at ñu fi nga ko sama gelo rak. Ndeysaan. Oh no pat. Xam Sama papa laay dem waxi. dama laa soxla woon waxtaan. mbaa jaamu jàmm la kay. waxtaan wi ngay waxtaan ak man ba waxtaan nga sa yaay ba pare déedéet sama yaay yëgu. ah xaaral ma woo ko ndax moom wax dëgg yàlla lu ñuy waxtaanee da ko war a fekke soxna Fatou kaay yegg si fii tey de sonn nga xam naa ne boobu ba léegi yaa ngi bale noppalu woo ah jàmbaar nga de yërëm naa la trop incha allah. bisimilah abi waaw yaa. maa ngi toog. abi de moo ñëw ne ma damaa soxla woon waxtaan waxtaan ma jàmm. ma laaj ko ba xam sa yaay yëg na ko man fekk na ma may bale fee de. Ah. dama laa soxla ma ak sama papa. waaw kon nañ ko diglu acca bisimilah mais waxuma loolu de. Boy si dal yi rafet na. Wash. Bisa lihat dara beral loxo de. Fàtte ni mu la neex yaa. Caatu yaa yam. Juga fii man may cat bu góor. Yéen ëmb leen nag dama indi ma très silencieuse ni nekk di wax rek. Oh mec, on est comme toi, tu parles trop. Tu Ah, parles vraiment, comme tu donc. respires mec. Ok. Wesh, tu es trop nul. waaw dama leen soxla woon si sama diggante ak mooy xale bu góor boobu ma fi seet si woon fan yële passé. kooku ñuy wax moomoo. moom mooy doomi kan mooy doomu Tànday Fall. papa nag kaa xam. xanaa du doomu sëñ Mor Diop ji waaw. Nijaay kuy sëñ Mor moom. taxawal abi moom ngay bëgganteel waaw papa. ah abi xanaa xamoo ñooñu déedéet. xanaa xamoo ne sëñ Mor Diop moom ay wóolëre lan ñu mën a xeeb nit ñi ngi Nijaay noonu may ma. daa mel ne Ndeye Fall la wax de. Ndeye Fall xam naa ko bu baax a baax ñu daje ay ndaw tam leer bu garaaw bëgg àdduna nag yenn àdduna teg bu nekkee kooku mooy yaay ma moom ak loolu dina garaaw de. waaw yaa man moom laa bëgg. moom laa bëgg lan est-ce que xam nga ñooñu nga xam ne defuñu kenn nawle billaahi jàpp na ne asamaan si bu doon wàcc sax moo koy mën nañ koo téye kooku de ni ma ko xamee boo ko xamee woon noonu doom ko doon dugg si ñoom te yaayam mën na xeebaate rëy na
bokk na kàddu xam nga lu ma lay yëgal sa xol bii nga bañ koo topp waxtaan ak sa xel papa man bëgg naa ko ba pare. am na lu ma la waxoon nag nit da ngay xam sa bopp te ñee mën na noo xeebaate xaw ma nag lan nga ci xam waaye ñu mën a xeebaatee ko papa moom moo mel noonu kon ñoom ñoo mel noonu waaye moom moo mel noonu papa moom moo dafa baax bëgg. waaw abi baax na àgg si biir dinaa xam sa papa lu may problème kii kër gi kenn mënu fee newal lu may problème kii la chaque jour kii xaw ma caat xaw ma daaw man kii xaw ma lu mu doon natt la rek xoolal dama ne ko SVT am naa 19 ans waaw ah léegi mu ne ma da ngay fen ay te man nag moom wax sa dëgg yàlla man ko daal kii moom elle est très nulle. très nul même léegi nekk si loolu di jënti leen seen. yaay loo xam ci loolu ah man de leen rek laa ci xam nga waxtaan ak sa doom ji ndax kër googu seen bopp dong moo leen ñor keneen ñoru leen rawatina ñu néew doole si ñoom li yaay na sa xol sedd su ma duggee ci biir dina raxas moomoo ci xolam ba mu set wécc xam naa yaay moomoo yaay moo day xeebaate ah bu ñu xeebaate nag xam nga ne moos boo duggee ci moom tamit da ngay tardé sa bopp doom te bala moo yàq sama doom bi loo xam te du dara du ma ko seetaan incha allah mun kee naa waxtaan ak moom xale la nag may naxtaan ak moom rek mu koo foosé parce que dëgg moom kenn ko ne xam nga mi bàyyi ba mu gis nga xam def ah wax nga dëgg nag wax nga dëgg loolu laa bëgg nag maa ngi dem àggale sama bale waaw demal àggale bale ba la illa man daal xale yi jaaxal nan ma xale yoo xam ne daal man daal léegi jamono ji yàqu na xamuñu fan lan war a bëggee kee nga xam ne papaam noolawut kenn jàkkaje sax bu fa ñëwee day jël boobam teg ko sa kaw ah lii moom il faut ma jóg si moom du ma ko bàyyi noonu waaw ma jéem a tëddaat féexa sama yaram oh xam nga lan maam wax ji dafa bëri te jaal ni man la dama si gardien léegi mu dugal ma oto si biir gaal bi gaal bi la waaw après naa ko 200 bi garaaw donc bàyyi ko wax demal demal rek demal xale la dina ci ñeex ma ko mais wén gisoo tey dama ko gis c'est sama ennemi nga la yow ma léegi maanaam damay yaakaar damay baax bi bëgg a wax ak yow mais duma ko moom parce que yow dana rek xam nga nag dama bëgg nga defal ma saal dama am gën tey doo dem si beneen salle bi fii danga ma fay fekk ma ma toog ñuy waxtaan. waaw man fii laa préféré n'est-ce pas yaay sama compétence bi jàpp sa rek man defal ma de bu bëggee bu ma defaloon nga dem wax ko bon mu defal ko. waaw du la ngeen sax jaaw fuuy day bëggeel day. xale yoo xam ne duñ toog jël seen mag mais baax nga mais booy lépp jaam yow. cool la baax na foofu ah. waaye nice lépp. ah temps yi mooy loolu de. mu demee na temps yi booy war na dëgg sound de. waaye yow bu rëy. billaay. ah bébé pourtant man nga ma woo beneen endroit bu dul fii yow tamit. ah loolu dina la mën a ñàkk rek. parce que sama yaay nekk dafa dem voyage maa ngi woon ñu waxtaan ak sama papa parce que nag liggéey yaa dem trop nga fi ñëw ci ñëwaatee. waaw incha allah dinaa ñëw. jotee premier. ok. booy. en parlant de sound sax xam nga booy bi mu ngi si koña. booy bi non booy bi xam naa ko séeréer. booy bi mu ngi toj. non loolu laa dégg. diglu sound. booy bi dafa maa leen di ma essence du moo may fay ma dégale biir sam bay ngay fay te bi ngay mbubboo tey moo may fay maa koy yëngal ne ma ay waay dem bi sama si moo man ak moom jiw ci man ngay teg yow booy kon si boo dugal ku comme ci mais kii man naa dem n'est-ce pas mais ku si ma ne ay M Luba grand ngañ Demba ñooñu tamit tàng nan de. la mu ne yëngal dee am xanaa yëgal loolu yow. mais aussi foo bàyyi Fallou Sow ak Taïka booy yooyu tamit dañuy yëngal daayam de. nga dëgg nag n'est-ce pas mais booy yi fi lim noonu mën nan de mais maa ñoo leen gën a man de. loolu kay leer na ñëpp. fii kay lenn rek moo fa nekk. waaw ma jéem a dugg studio yëngal daayam. kase nag. waaye fii ku dul wax amul de ku waxul ak yow rek a am. waaye noonu la demee. lépp leer incha allah dof.